waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu juróom ñaar fukkeel bi muy numéro 70 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala ci waxtaan wi weesu ñoo ngi woon nag ci naafila yi ak ndaka lay doone sabab ci nit ki am xaritoog borom bi tey nag ñu tàmbali nag dugg ci naafila yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal muy ay sunna yoo xam ne dañuy sopp lool nit ki di sàmmonteeg moom yooya ñu tàmbalee ci li ñuy tudde sunanu rawaatib loolu fukki rakka ak ñaar la yoo xam ne sunna la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa na ko def ba pare it moo ko digle daal di ciy teg daal di ci wax ay tuyaaba yu bare bari yoo xam ne borom bi moo ko ci teg ne nañ xam ne yonent bi moom ci diine ji jottali rek la ci am waaye nekkul ne moom mooy teg nekkul ne mooy fay boo jaamoo yàlla nekkul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay fay boo moyee yàlla it nekkul ne moo lay mbugal ñaar yooyu moom nekkul ci loxoom moo tax suñ borom bi ne ko laysa laka min al amri shay yooyu nekkul ci sa loxo kon yonent bi moom lim man mooy lan jottali moo tax mu ne ko in alayka illa al balaax yow li nga man li la war mooy nga jottali feneen fa mu ne ko lasta alayhim bi musaytir nekkul ne yow yaa leen di dominer ba di leen teg ci li nga bëgg ak li ngeen di yow jottali rek kon yii ñuy wax nii ci ay ngëneel yépp nekkul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy joxe wala moo koy xañe déedéet moom lim ci man moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jottali ko nit ñi ni leen ku def nangam day danga am nangam loolu fu mu ko xamee borom bi moo ko waxyu moo tax mu ne ko ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha nee na moom du waxe bànneexam lu mu wax rek dañ ko koo digal dañ ko koo waxyu bu ko defee yonent bi moom la yàllay wax yim bëgg ne ko waxal nangam wax ko it ne ko buñ defee nangam danañ ci am nangam yonent bi nag di ñu ko jottali bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci fukki rakkaa yi ak ñaar moo di ne nee na amul benn jaam boo xam ne jullit la muy jullil yàlla ci bis bi fukki rakkaa ak ñaar yoo xam ne du farata lu dul ne yàlla dana ko ca tabaxal ak kër ca àjjana amul benn jaam boo xam ne jullit la
muy jullil yàlla ci bis bi fukki rakka ak ñaar lu dul ne yàlla dana ko ci tabaxal ak kër ci àjjana kon fukki rakka ak ñaar yi nga xam ne mooy sunanu rawaati bi yooyu ndekete woote ak payam mooy àjjana loolu am beneen xadis bu ñuy leeral nag fukki rakka ñaar yooyu ñooy yan mu ne ñeenti rakka lay doon bala tisbaar bala nga julli tisbaar ak ñaari rakka ginnaaw boo jullee tisbaar ba noppi ak ñaari rakka ginnaaw timis ak ñaari rakka ginnaaw gee ak ñaari rakka avant ngay julli suba loolu mooy fukki rakka ak ñaar yi kon tàmbaleel ci tisbaar gi tisbaar am na ci juróom benn ñeent yi avant ngay julli tisbaar la ñaar yi boo jullee tisbaar ba pare la kon moom moo ci ëppale takkusaan amu ci dara timis ñaar la ci am mooy ginnaaw boo jullee timis ba pare gee ñaar la ci am mooy ginnaaw boo jullee gee ba pare fajar ñaar la ci am mooy avant ngay julli fajar yooyu mooy li ñuy tudde sunanu rawaatib maanaam julli la yoo xam ne dañ koy jiital avant julli farata yi yenn yi ginnaaw julli farata yi lay doon fukki rakka ak ñaar yooyu kon ndekete woote li ci borom bi tabaraka wa taala teg ci pay mooy kërug àjjana kon ki nga xam ne moom mi ngi koy sàmmonteel ak ki ko dul sàmmonteel nga xam ne moom ci farata yi rek lay am bis bu set kii mi ngi koy rawee kërug àjjana bis bu set kii mi ngi am kërug àjjana gu kii amul loolu buñ ci dundee fanweeri fan mooy kii am na fanweeri kër ci àjjana yoo xam ne kii amagu ko buñ ci dundee at loolu mooy kii am na 300 ak juróom benn fukk ak nangam lu teg ci ay kër yoo xam ne kii amagu ko waaw ndax ñaar ñooñu yamati nañ fañ jëm kii rawe la fa ci benn at 300 ak juróom benn fukk ak lu teg te année bu jot mu rawe waat la lu toll noonu defe naa ne kon kooko yamul xiyam pour nga séen ko rek dana jafe kon rakkaa yii ku koy julli muy julli yii kooku yow yaa ngi dem kon bis bu set xamal ne bu la rawee rek mooy ak kërug àjjana goo xam ne moom mënoon nga koo jël njëg gi mi ngi woon sa loxo raw na la kon bu fekkoon ne yaa ngi ko doon def santal borom bi tabaraka wa taala te ñaan ko mu nangul la bu doon ne lii daana la raw ndax xamagoo ko woon bis naka tey dogul ne li des sama dund de bis bu set moom kërug àjjana gi moom bala maa tëdd moom danaa yëg ne moom li koy joxe def naa ko mu des nag ndax borom bi nangu na am déet te borom bi incha allah moom boo defee lam dige moom moo ko dige te borom bi ku baax la dafay nangu jëf leneen lim ci dige moo di ne da ngay dugg àjjana su njaay Aïcha ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne koo xam ne dafa sax ci fukki rakka ak ñaar yi ci guddi gi ci bëccëg gi guddi gi mooy yiñ tuddoon yoon rek nee na kooku day dugg àjjana kon digal na la ci borom bi digee na ci kërug àjjana digee na ci ne yow mi koy def kon ci waa àjjana ngay bokk kon lii bokk na ci mbir yi nga xam ne day tax nit ki dugg àjjana léegi nag ci biir julli yooyu muy fukki rakkaak ñaar yi nañ ko détail masana nañ tàmbalee ci ñaari rakkaay fajar yi mooy ñaari rakkaay yooyu ngay julli buñ noddee fajar ba pare avant ñuy julli suba gi loolu lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nee na rakkaatal fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha nee na ñaari rakkaay yooyu ngay julli avant ngay julli suba nee na moo gën àdduna ak li ci biir moo gën àdduna ak li ci biir ci beneen xadis mu ne moo ma gënal àdduna ak li moo ma gënal àdduna lépp kon ñaari rakkaa yooyu ndekete wuute moo gën a am waloor mbooleem àdduna bi buñ la ko tegaloon kon bis bi nga jullee ñaar rakkaa yi am nga loo xam ne moo gënoon nga xëy ñu teg àdduna ak li ci biir ci sa loxo ne la yaa ko moom or beeg pétrole beeg lépp nag xam ngeen ne tey jii ku xëyoon ñu ne la yow kat dañ laa woo nga ñëw ñu ne la banque centrale be rek
la ca nekk lépp ci xaalis léegi yaa ko moom defe naa ne sa mbégte dana rëy de gis nga mbégte mu rëy moomee ngay am bay boo nga am ko bu dee ne yàlla dogal na nga julli ñaar rakkaay fajar yi ndax ñaar rakkaay fajar yi moo gën àdduna ak li ci biir kon lang ci nar a amee alaxira moo gën tey ñu jox la àdduna bi lépp kon di ci sàggan mooy bis bu set yaa ngi sàggan ci loo xam ne mi ngi la yaa ngi fexe ba lu toll ne àdduna bi wala lu ko ëpp ci wëloor di la raw par bis waaye ki nga xam ne bis bu set moo am lu gën àdduna bi li ci biir ak ki nga xam ne bis bu set lu toll ne àdduna bi li ci biir di ko raw ndax ñaar ñooñu bokk nañ déedéet lii buñ ko xamee dana tax bañ gën a jugaat ci suñu njaboot ñu ci bari nag seenu njaboot moom boo ñëwee ci buntub julli ak ñu ciy sàggan sax waxuma la julli ji fajar de julli ñaar rakkaay de waaye fajar ga sax dañ ko dul julli maam julli suba ga sax dañ ko dul julli far wala boog dañuy bàyyi ba jant bi ne dàng ñu door koo julli yëri wuñ ci kenn du leen yee wala boog yee boo xam ne jóg leen rek dem sa yoon ndekke booba lii yépp mi ngi leen di raw waaw tey buñ ne woon tey jii ku fexe ba sa njaboot di julli ñaari rakkaay yi ñoom njaboot gi ku ci ne danañ la jox 5 millions ndax kenn dana bàyyi sa njaboot affaire bi di leen raw waaw buñ ne woon ku ne rek ci ñoom ku ko ci julli rek danañ la jox 5 milliards ma ne la kon adduna bi yépp yow di ko julli amul kenn kuy tëdd heure booba te ku tëdd sax sa papa dana la jël yóbbu la hôpital ne docteur bi seetal ma xanaa kii daa dof dama ragal ne ak ndof da ko dugg ci guddi gi moo ne nag li ñuy sàggan bañ cee yar suñu njaboot moo gën a wëloore 5 milliards yooyu loo xam ne moo gën a wëloore adduna bi ak li ci biir subhanallah moo tax yii ku ci xam li ci yonent bi wax doo ci mën a sàggan moo tax toujours mbirum àllaaxira ku la ci gën a néew xam-xam rek moo la ci gën a mën a sàggan parce que du xam lan lañ ca digee du xam lan moo ca nekk ba ci mbiru àdduna bi sax noonu la demee da ngay gis ñi nga xam ne maanaam dañoo xam ni ñuy lijjante àdduna bi nañuy sonne bokku te ka nga xam ne moom yoonam nekku ca xamu ca dara kooku yu bari ci yi nit ñi dang-dangi du ko jaral dara moom parce que xamul lu muy maanaam lan la koy indil borom société bi da nga koy gis mu nekk ci société ba guddi du mën a sax nelaw ndax am ay nga gis ko ci ordinateur bi rek mi ngi bind mi ngi kii parce que xam na lii muy def lan la koy indil bu paree xam na lan la bëgg a gañe marché bi muy wut xam na ko moo tax nga gis ko ay weer yoo xam ne ma ne la boo doon wax ak moom sax daanaka du la faale ndax lan am na benn document bu muy dajale boo xam ne bu matee moom la bëgg a dem déposer pour gagner benn marché boo xam ne mën na ko indil ci ay xaalis loo xam ne kenn du xam na muy toll waaw ka nga xam ne moom yoonam nekkul ci xamul sax yuy marché yooyu ndax moom dana ko jaral dang ju metti yooyu kooku day xool kii ni dafa dof xoolal ni muy dang-dangee rek fekk kii daa xam li muy gagner ci lii lan la kenn nag xamu ko waaye moo ne bu ko xamoon de te xam yoon yi nga gis ko moo ko ciy gën a sonn mbirum àllaaxira noonu la ku la ko gën a xam moo la ciy gën a sonn waaye ka nga xam ne moom xamu ko da koy bàyyi moo tax léeg-léeg nga gis sax koo xam ne ay goneem danaan jërul nga leen di fajar de bàyyi leen ñu nelaw parce que dañuy jàngi maanaam kon moom njàng mi moo ëpp ci moom wala julli gi parce que xamul àllaaxira àdduna la xam njàng mi comme que daal mooy indil gone yi liggéeyu àdduna te moom àdduna la xam moo tax moom lay jiital ci lépp àllaaxira nag comme que xamu ko wala boog da ko sàggane jéemute jàng ba xam mu desal ko gannaaw loolu la suñ borom bi di ŋàññee ñi mel noonu ne ya'lamuuna zahiran min alxayaati dunya wa hum anil axirati hum xaafiluun nee na dañuy xam àdduna waaye nag ak ñuy sàggan ci àllaaxira lépp luy joxe àllaaxira nga xam ne buñ ko defoon dañuy am ci ay tuyaaba lu kenn xamul yooyu dañ koy sàggane waaye lépp luy joxe àdduna moom nga gis leen ci ñoo ci gën a yeewu ñëpp yàlla na yàlla musal ci loolu ñaari rakkaa yooyu muy yi ngay julli ginnaaw avant ngay julli fajar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci yim daan gën a sàmmonteel nga xam ne moom daanaka
da moom toujours da ko daan julli dara mënta tax ba mu bàyyi ko loolu suñu yaay Aïcha ci boppam nettali nañu ko kon bokk na ci naafile yim gënoon a fonk ci naafile yi daana ci tari qul huwa allahu ahad ak qul ya ayyuhal kaafiruun Abdullah ibn Omar ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na qul huwa allahu ahad muy saar woowu nee na day tolloog ceeru alquran maanaam alquran boo ko xaajee ñetti xaaj wenn saar wi mooy tolloog benn xaaj bi kon boo ko jàngee day mel ne jàng nga benn xaaj ci ñetti xaaj yi alquran yi daa ne ak qul yaa ayyuhal kaafiruun nee na boobu day tolloog kaaru alquran maanaam alquran boo ko xaajee ñeenti xaaj qul yaa ayyuhal kaafiruun mooy tolloog benn xaaj ba nee na ñaari saar yooyu da ko daan jàng ci ñaari rakkaa yooyu kon bokk na ci sunna léeg-léeg nga jàng ñaari rakkaay ngay jàng ci ñaari rakkaay qul huwallahu ahad ci rakkaa bu njëkk bi ci qul yaa ayyuhal kaafiruun ci rakkaa bu njëkk bi qul huwallahu ahad ci rakkaam ñaareel bi loolu kon rot na ci niki noonu boo ci jàngee weneen saarit baax na buñ ñëwaatee kon ñëw ci yeneen rakkaa yi ci des moom it lan la ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي